ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen gërëm ci seen ànd ak site bi nga xamante ni moo di Grand Théâtre TV comme d'habitude ni ngeen ko tàmmee di ñu ko toppee ñu leen di génnal ay borom yi xam-xam yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi fépp fu ñu mënti nekk ñu sol sunu dàll fexe ba jokkoo ak ñoom fexe ba proposer leen ko. tey nag ñuy toog ak ki nga xamante ni di kilifa gu mag réew mi ñu bëree bëri xàmmee ko dem mu xaddamu Maulana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass di Cheikh Ass Barhama ñu fekk ko fii ci këram di Mbour 4 nekk fii ci Thiès Cheikh Ass Barhama ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm ci accueil bi ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi. waaw alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi ñun tamit ñoo ngi leen di fay ci nuyoo yéen waa Grand Théâtre TV di wax ne ñoo ngi sant yàlla beneen yoon di gërëm yonent yàlla Muhammad muy imaamil mussalina moom mi nga xam ne moo tëj buntu nu bootu nga xam ne taxaw di wax ne man yonente laa képp ko wax rek da nga amul mbokk ndax buntu nu bootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëj na ko yonente bi nga xam ne moo fi ñëw fekku fi dara fexe ba def fi dara yonente bi nga xam ne mooy gën gi mu def ba mu ñëwee la siège buur yëpp daanu yonent yàlla Muhammad boo maa ngi koy gërëm sama buntu si moom muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu borom 4000 wilaayatu Muhammadiya may gërëm cheikh bi nga xam ne ba mu ñëwee la lépp leer indi fi tarixaam boo xam ne indi na muy solution boo xam ne résoudre na problème mu doomu aadama yëpp ci àddina bi muy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif borom 4000 wilaayati Muhammadiya may gërëm sama buntu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass borom xat-xasani bil xelmin wa tasrifi in kuntu kun yakun bila tasrifi mu ne amaltu siran xaatimal wilaaya wa jamaxtu bayna suuxi wa diyaar kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne moom dikkam bi ci maanaam zaman bi moom it lépp lu ñëpp nitu yàlla yëpp indi woon moom moo indi point de repère bi nga xam ne mooy solution xol yi nga xam ne nit ñëpp réeroon nañ di yaakaaree yàlla ak feneen ak àjjana ak safara mu ñëw indi solution boo xam ne moo ñu teg ci yoon boo xam ne ñu mën a ràññee lépp luy yàlla bind rek te amal ko ci jëmm tur ak melaw kooku nag Mawlana Cheikh Ibrahim boobu moo waxat ne aw jëdd ni ak xan li jabari kas sëri fa inna nii wakkidu siri mu ne man de yàlla dafa ma amal rek man pour ma ñëw di daj damm-damm yi damm-damm yooyu nag du loxo du tànk waaye xolu doomu aadama yu réer bàyyi moom nga xam ne moo juññoon fit yaanum sit xi ni nga xam ne ñoo war a ñëw ci àddina bi di ay ndaw yu dëggu ndaw yu bëri xam-xam ndaw yu tooyoo xam-xam yàlla nañu yàlla boole ci ndaw yooyu maa ngi gërëm nag sama bunt si Mawlana Cheikh Ibrahim muy Zeyda Ndeye Khady Ibrahim bi doomu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di sama waajur di sama xarit di sama sëriñ lépp lu ma am lépp lu ma xam lépp lu ma am rek moom moo ma ko jox di gërëm nag képp ku nekk ci bitim réew waa bitim réew États-Unis Belgique Amérique ku lim juum ay xarit ay soppe ay doomu ndey laa fa am ay nit ñu baax ay taalibe yoo xam ne ñëpp ku ne jox naa la sa loxo nuyu la ci écran bi di maanaam Grand Théâtre TV di gërëm nag waa Gambia nga xam ne ñoom samay féete lañ ñoom dañuy taxaw sax ne ma Ass Barhama ñun Gambien lañ la jàppee ndax samay jaar-jaar Gambie da cee am solo lool ndax bokk na ci lu bëri loo xam ne dinañ ko ñëw ci biir émission bi def naa ci kalaama ba ijaaba bi yàlla defal ñu naan ko borom ijaaba bi ñëpp di ma wax Gambie googu la jógee jërëjëf. mbokk yi ñu seetaan yaakaar naa bi ngeen déggee nuyoo bi introduction bi rek war ngeen a xam jëmm ji toog kan la même bu dee yéen a ngi koy door a gisit war ngeen a xam ne jëmm ji ku sori ci Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass la ndax ci biir waxam dégg ngeen ko way juróom bu jigéen mi ngi bàyyi ko directement di ci Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass di doomam kon nag kii
sang bi ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax kontaan nañ lool tey sunu déplacement bi rëccu wuñ ko xam naa côté boobu dañ ñëw beneen yoon waxtaan si ak yow parce que xaw nga jëlaal tuuti dañuy bañ émission bi yàqu tey ñu fas yéene waxtaan li nga xam ni moo di ñaan nga nekkoon ci ruq boo xam ne xëy na ñu bëree bëri jote nañ ci yow ñu bëree bëri comme ni nga ko waxee Sénégal ak Europe États-Unis ñu bëree bëri waaye am na si ñenn ñoo xam ne ba tey jii nii dañuy dégg Cheikh Ass Barhama waaye jotuñu koon am occasion jokkoo ak moom tey ñu bëgg am lu ñu waxtaanee ak yow ci wàllum ñaan Cheikh Ass Barhama am ay révélation yu mag a mag fa laa koy njëkkee looloo gën a tax ma ñëw damaa dañ kumpa yoo fi waxoon bi ci ëppoon solo muy wàllum Diary Sow ñii ne Diary Sow dee na seetkat yu bëree bëri ne deewul mi ngi ci ay loxo ñii ne nangam am jëf ju rëy wax ju rëy yoo si waxoon sa soppee sa taalibe ñu si bëree bëri nga xam ne jotuñu laa xam bu baax a baax daan ne ndax sëñ bi li mu wax dina demee noonu yàlla dogal na nga ko waxee woon mu demee noonu ndax mën nga ñëwaat ci événement boobu. alhamdulilahi alxelmu elmaani te boo ragalee yàlla te muy dëgg ci yow yàlla fekk la fi nga ne xamal la te ragal yàlla boobu yàlla ko wax wattaqulaaha wa ya'lamukumullah wala taqulaa xaysuma kuntum mu ne ragalal yàlla foo mën a ne bu ragal yàlla bi doonee dëggu ci yow yàlla moo lay fekk fi nga ne jox la xam-xam jox la teraanga jox la lépp loo xam ne lu nit di jëriñoo la te loolu moo am ci Cheikh Ass Barhama ñoo ngi ciy gërëmee yàlla bu baax a baax a baax di wax ne yii nga wax yëpp muy yi ñu waxoon ñun dañ ciy sant yàlla suñu borom du tiitar ko loo xam dañ koy tiitaroo mais dañ koy jëlaat laxasuwaaye si pour doon taalibe ndax lépp loo xam ne wax naa ko mu am rek gannaaw ba ma ko gërëmee yàlla suñu borom gërëm ko yonent yàlla Muhammad bu tedd bi gërëm Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nga xam ne mooy sama sëriñ teg si Mawlana Cheikh Ibrahim ak sama yaay ju baax ñi muy Jiraane Xadi Ibrahima sénégalais yi nga xam ne ñoo ko déglu te muy dëgg ñëpp apprécier ci ñoom it maa ngi si gërëm wax ji ma waxoon nag ci Diary Sow man ndax ku baax nekk naa sëriñ plus de 20 ans mosuma génn ci média kilifa gu mag ci wàllu ministère yi moo ma génnee ci média wax ma problème bi ma seet ko gis si li ma ci gis ne ko xale bi li ma gis mu ngi Belgique mu ne ma ndax dafa dee ma ne ko dara jotu ko te ni ma gisee mbiram am na tubaab boo xam ne mu ngi nekk ci wetam tubaab boo xam ne ñoo ngi collaborer ñoom ñaar ma ne ko mu ne ma ndax man nga wax lii ci média ma ne ko am problème ñu indi média ma wax ko ma taxaw bi ci média yu bëri yi ma kii bokk na ci Thiès Info ndax Thiès laa dëkk ñëw fi ma ne leen bu ma waajuram yi oowee man Cheikh Ass Barhama man ma def loo xam ne Diary Sow ci biir semaine bi dana génn te loolu yaakaar naa àddina bi yëpp seetaan nañ ko nijaayam ooma ma def li may def macha allah yàlla def xale bi génn loolu nag du sama coobare ndax yàlla moo ko jaarale ci man ma wax rek yàlla antu wax mu yegg suñ borom la neex kon at yeneen ak yeneen yoo xam ne. naka la demee boobu. waaw scène bi naka la demee. scène bi mooy ba ma woowee dama xëy aalu ndax booba maa ngi dégg ci sëriñ yi bëri di wax ne dee na affaire bi nag bañ ma ci dugalee ndax ma wax dëgg yàlla dama daan faral di wax ne sëriñ warta dem di ñeme média man dama daan faral di wax loolu bëree bëri mais comme dugal nañ ma ci wax naa dem naa ba dugg ci benn média ma génn nag aalu ne laajuma dërëm bu ma ay waajuram contacté ma tibb ci suufu buntu këram man sama man Ass Barhama ma génnee Diary Sow ci semaine te première action buy njëkk am mooy Diary Sow ci wàllu boppam dina bind lettre lii man maa ko waxoon te ku dem YouTube tàppe di nga ko gis kon nag scène bi noonu la demee ba ma ko génnee nag ci la média yu bëri nag daw ñëw dikk ndax ku baax xam ne seet lu am solo la ndax nit mënoo doon borom xam-xam te mënoo seet te wax dëgg yàlla dëgg rek bi ñu ko wax te yàlla tax seet gisuma ku ma ko dàq ci àddina bi jamono ji seet gis gisuma ku ma ko dàq ci àddina wax ma Sénégal ci àddina bi ci Afrique ci monde bi gisuma nit ku ma dàq seet ku ma njëkk a gis ndax man lépp lu ma seet danaa ko gis du ma sax wax seet ndax seet dafa mel ne daa am leen loo gis mais man dama lay wan nga gis jaxaratan ci lu mën a doon ci loo bëgg noppi rek man fi nga toog tàllal ma sa loxo wax la lépp loo xam ne moom nga moo xam élection yi gars yi di wax ak combat yeeg événement yi am ak yooyu yëpp da nga ci yëpp yàlla may na ma ko gis kat laa te wax naa la ko léegi wattaqullaaha wa yu'allimukumullah ragal yàlla boobu at dëggu googu at gëstu xam-xam boobu yëpp moo ma may tey may wax di at set at sellal di lekk lu leew du ma njaalo du ma def lu bon teggu si yoonu siraatal mustaqim loolu moo tax yàlla di ma
jox xam-xam may wax te heure bu ma waxee rek wax ci ñëw loolu moo dem ba dikk sama période yi ma jaar yëpp ci wàllu sëriñ ba ijaaba fekk ma ci man ba ñëpp ne Cheikh Ass Barham mooy borom ijaaba. fan jii dafa am sama benn dëkkandoo dañu sàcc plus de 2 millions am ay seetkat yu ñu jotoon dem ñii ne dina ñëw lundi ñii ne dimanche ñii ne vendredi mais malheureusement dara feeñul tey bu la seet woon nga wax ci lu leer. lu leer nañ lu mel ni midi ndax yàlla dafa bind xelmu asaraar yi dafa am elmu nijoom xelmu ya elmu xaaruf xawatin at adat at nijoom xelmu yooyu boo ko adapté ba mu jox la xelmu yëpp si xelmu nijoom si wàllu biddiw boo adapté turu ki nga xam ne moom bagage boobu noonu nga adap ko nga def ko ci lim boo xam ne yaa ngi ko def ci zaatu illahi boo ko adapté ba rëdd ko rek point bi nga xam ne moo taxaw ci jëmmu doomu aadama ndax jëmmu aadama yàlla da ko bindee ci 300 cër ak juróom-benn fukki cër ak ñett 300 cër ak juróom-benn fukki cër yeeg ñett yooyu ci elmu nijoom ci ngay mën a xam nag waajooju biddiwam lan la nga xam roxaanam xam tabiya boobu mu ngay calculer ba mu jox la maqaama kun fayakun mu jox la 236 kun bi mu ngi def 70 la boo jëlee 236 boo ko adapté zikkar ko ci salatul fatiha rek fépp foo xam ne alalam boobu fa la ne yàlla da la koy wax jaxaraan kon image télé nga xam fan la nga wax la ay tegtal yooyu def ba nga jot ci lii lu leer la te ku ñëw ma defal la loolu. affaire Sonko ak Adji Sarr nga waxoon ci wax ju rëy je pense mën na ay weer ci ginnaaw mais ni nga ko waxee woon bi yëf yi demee ba commencé leer noonu loolu la gaa yi gis. santaat yàlla beneen yoon rek ndax wax dëgg yàlla maa demoon ci suñu gaal avant sax suñu gaal dama ne fi ñu wax mooy Feeling Dakar ma njëkk fa wax ne ndaw yi ren nañ def attention ci atu 2020 bi 21 bi ndax 2020 bi jeex na ñuy dugg 2021 mais na ngeen def attention ndax 2021 moo gën a garaaw ndax gis naa ci jeunes yu bëri yu génn àdduna am na wala amul loolu am na ma ne gis naa accident yi dina gën a bëri gis naa xale yu bëri dinañ génn àdduna ci anam bu doy waar ci côté géej gi ci côté yu bëri yëpp am na te des na nag des na lu bëri ba tey des na atu 2020 des na ay jeunes yu war a génn àdduna yu bëree bëri ñu ngi ñaan yàlla ñu def sarax pour loolu mën a calmé wu ba ma ko waxee nag ci laa waxee nag ci mbiru Sonko bi suñu gaal 24 ma taxaw ñu interview man leen am na benn politicien boo xam ne dina am jafe-jafe ak jigéen ci wàllu sexualité te politicien boobu heure bu mbir mi déclenché danañ jàpp ne lu yomb la mais lu rëy la doon ñu invité waat ma ci suñu gaal ma taxaw ma ne leen coow loolu ñuy wax tàmbale naa dégg muy riir ci dëkk bi Ousmane Sonko laay wax ak Adji Sarr te ci problème bii ñu jàpp ne problème bu ndaw la dana dem ba ëppi loxo ba fukki nit ak ñett dina ci génn àddina man maa wax te ku tappi YouTube gis ko ku baax. léegi foofu ñu taxaw foofu parce que man comme que man damaa xaw a ragal dee bu ñu tuddee dee rek damay bëgg lijjanti ku mu tey fukki nit ak juróom-ñeent dinañ dee ci affaire Ousmane fukki nit ak ñett dinañ ci dee. d'accord wax naa loolu man. te loolu mooy ñi dee ci affaire yi. moom lañ mujjee wax ne moo mujj gaañu am na ñu ne ëpp na am na mais en tout cas ñëpp biir nañ ne fukk ak ñett moom dee na te noonu laa ko waxee woon moo tax loolu ba ma ko waxee ca suba sa dama ne Ousmane Sonko na gaaw def sarax sinon dana dem ay nitam nag contacté nañ ma ba ma defee li may def wax dëgg yàlla taxawaat naa ci Dakar People ne Ousmane Sonko lundi dana génn ci prison bi lii soxna see mooy seede bi ma ne lundi dana génn ci prison bi ndax booba am na nag ñu jëflanteeg man ci wàllu ñaan ma am lu ma def wax dëgg yàlla waaw ñoo xam ne ñëw nañ ay militant am ma def ay sarax def ay ñaan ne leen bu soobee yàlla moom du dugg ci biir kaso bi ndax lundi na génn libéré wu lundi boobu ma wax ko dafa libéré wu génn sans libre ñëw ci wax ma accordé ko Dakar People ñëwaat si man ma accordé man maa wax loolu tamit li ma ko waxee noonu la amee macha allah kon nag ku baax nañ santaat yàlla te wax ne donc nongab daara bu gëstu ba am xam-xam seet la boole ci di jubal di topp yoonu siraatam sa xim lii du dara ci moom leneen sax la ñuy wax mais lii du dara ci moom ndax dof dañ koy tënk ba mu takk ba dëgër démb rek ci guddi sama soxna yaa ngi ni ñoo ngi may dégg ba mu dëgër ma tekki ko ba mu tekki loolu sëñ Mansour si doon def ma tekki faj ko ba mu wër ànd ak ay mbokkam ñibbi loolu gën a garaaw ci saas yi laa koy faj ci 5 minutes mu ñibbi ànd ak ay mbokkam lii may wax def naa ko ay yoon avant may am sama teraanga yëpp may am ci ay kër boobu sax maa ngi doon lu ndaw di ko def ca Kaolack ñëw di ko def ci Thiès bi ñëw fi sampee di ko kon ni ko def ba léegi nii dof bi ñu ma indil te judduwaale wu ko bu ñëwee ci 5 minutes ma faj ko. vieux tournel caméra yi ma waxtaan ak gars yi Sénégal dafa bëri
ok xaaral parce que lii dafa c'est très intéressant Sénégalais nit ñi ñu ngi bëgg a dee. da ngay jël nit koo xamante ni dafa am problème mu xel nga yóbbu ko ci sëriñ mu xëpp koy saafara ba gone gi su ma fa lay jaare faatu seen cuuraay yooyu ñuy def dañ la koy sóor ba boo fa jógee fa jàngoro ji day gën a yokk ay fan yu néew lañ cey teg mu dee léegi nag weddi gis bokku ci yàlla seetlu na ne Cheikh Ass Barhama mii maa ngi door a jàkkaarloo moom tey waaye lii mu wax de lu wér la te it naan tunga ne du teew ñuy nataal gars yi li ñuy def ci dem ci ñenn ñu leen di nax di leen xëpp ay affaire seen rab yi la xaw ma seen jinne ñiy yuuxu biter ñuy filmer leen di xeex ak ñoom ak jaru ko ñëw leen Cheikh Ass Barhama lenn li lor sa bopp la Cheikh Ass Barhama dafa am loo xamante ni daf ñu xaw a jaaxal parce que yow li la yomb nii dafa mel dafa tëggaay lan la ay jinne la ay wala lu mu doon surtout Cheikh Ibrahima Niass moom doy na sëkk ngir nit ki am façon bopp xam-xam bu ne waaye nag du tee ma laaj la laaj bi ay jinne nga yor wala ci loo toog waaw xam nga sëriñ lu jiitu ci sëriñ pour mu xam ko sëriñ dafa taxaw ci samsu zaati muy taxaw ci maanaam jëmm yàlla ci xam yàlla ci awalan wa aaxiran wa zaahiran wa baatinan sëriñ day xam yàlla xam melob yàlla yi xam axaaytu yàlla yi xam zamaan yëpp xam aaxut laaxut malakut jabarut xam aras xam kursiw xam ajjana xam safara kooku boo ko xamul dama ne mënoo ñaanal nit bu gis ko ba pare nag nga dellu siwaat nag ci waskur laha zikran kasira dem ba taqoo kurus ba kurus gi def ci yow maanaam dem ak dikk ndax yàlla moo ne waskur laha zikran kasiran tudd leen ma tudd leen yàlla mu ne boo ma tuddee benn ma tudd la fukk boo ma tuddee fukk ma tudd la ñaar fukk boo ma tuddee ñaar fukk ma tudd la téeméer boo ma tuddee téeméer ma tudd la junne tudd boobu ngay tuddalante at moom dana dem ba yàlla nee na yow da ngay effacé boobu ngay effacé da ngay jàkkaarloo jëmm yàlla boobu loo wax ma loolu mooy maqaama kun fayakun moo taxawee ci 236 jëmm ji taxaw nga xam nag soo ko xam jëmm nit lan mooy jëmm ji ndax jëmmu aadama yàlla nga ko tëgg ci 40 ndax yàlla yontu yàlla Muhammad indi woon na maam yàlla bind na aadama ci jëmmu Muhammad dinañ ko toj tey ci émission bi mim bi 40 la deel bi 4 la at maanaam jëmm jëpp boo ko calculé da lay jox 45. loolu la ñuy mujjee loolu tey naa ko toj tey ci biir émission bi léegi xam nga xam jëmm ji nag da nga war a xam tabbiya nit ki bitiwam roxaanam bitiwam mais ku baax wax dëgg yàlla nag nañ wax dëgg nag mais sëriñ si dañuy ñëw rek tëb rek gis naa ci booy boo xam ne sax dama ko formé rek même pas 2 mois sax mu commencé génn ci média bi man boo gisee ci média damaa rey ndax sëriñ du loolu sëriñ da nga koy tarbiya mokkal asraar ba mu ñod moo tax dafa bëri léegi ay comédien parce que ku jóg rek ne sëriñ boo xam ne dañuy mujj dem naan dañuy xaray géej dañuy nangam parce que xam-xam bi war a nekk ci ñoom moo fi nekkul mu waral ñuy dem di def ci leneen loo xam ne ay mujj ay ree sax mu man damaa rus sax léegi pour doon sëriñ wax dëgg yàlla bu baax. Cheikh Ass tey ñooñu naan dañuy xar géej gi mooy Kounkandé nga xam ni c'est-à-dire que carrière am ñëpp xam nañ ko malgré bi nga ko waxee ne fi mu nekk ni Sénégal kenn gëmu ko mais tey du tee mënuñu kaa weddi ginnaaw parce que yaakaar naa ne magum jëmmu daal du toog di wax loo xam ne dara amu ci Sénégal da yàqu na léegi waaye xam naa nit ñi maam dof warta àgg foofu nga wax loo xamante ni xëy na fii ki fan ñëpp xam ne waxoo dëgg loolu yaakaar naa dee sax moo ko gën loolu moom nekk nooxur sax moo gën loolu tey xar géej gi loolu mu wax noonu mën naa ne wala mënta ne non xam nga karaamato xëy ni sax sëriñ sax bu dem ba man ko taxaw di ko tiitaroo sax gàcce la ndax maam Khalifa Niass bés dafa xëy benn ngoon rek mu yeewu suba teel rek oo njaboot ne suba di teewoon kilifa gu mag dina fa génn àddina malaaka yi laa gis ñuy va et vient ñu ne ah sëñ bi loolu doy na waar mu ne waaw suba teel danañ ma tàggee kilifa gu mag ci Tiwaawan ñu xëy suba teel tàgg ko sëñ Babacar Si loolu may la waaye loolu may wax mu ngi ko jëlee ko ci yontu yàlla Moussa te wallaahi lazim man ba ma xoolee xool bu baax parce que man tamit sénégalais la lu nekk Sénégal yitteel leen daf ma yitteel Kounkandé jinne moo ko dugg junne sayaatin bu doy waar moo dugg ci Kounkandé te Kounkandé nag ko ay mbokk indi ci man ma faj ko Kounkandé dafa feebar rab jinne bu bon moo ko dund sayaatin bu bon la
boo xam ne moo dugg Kunkandé di ko waxloo di ko jëfloo tayutul ànd ak bakkanam Kunkandé nekkutul sax nit kuy dem ak xelam jamono ji ndax mu ngi wax di dem rek mais fu mu doon dafa dem a dem ba seytaane bi daka moom ci xaalam yëpp ci jëmmam alam ak baat bi ba nga xam ne Kunkandé fu mu toll nii lu muy wax sax xamatu ko day tëb rek di wax te loolu feebar la boo xam ne moom mu ne day faj rab Kunkandé jamono ji dafa am rab boo xam ne dafa dugg na ñëw man As Barham ma dindi rab bi te wallaahi la si moo ko dindee da ngeen gis ne dana pat déglu te bëri na sëriñ ci rab dugg ndax gis nga jinne yi dañoo melokaanu invisible dafa ñëw da nga leen di gis ñii dañuy raam ñii dañuy naaw ñii dañuy dox mën na jël melokaanu journaliste mën na jël melokaanu nit comme sa dëkkandoo mën na jël melokaanu sa client mën na jël te nii ngay recevoir clients yi ak nii ngay waxee ci média bi ñoom dañuy xam fa nga dëkk te jinne yi tamit invisible lañ léegi bu dee yow da nga ne da ngaa xam jinne te xamoo jinne mën na ñëw tester loolu ndax barki de moo njaay jinne ñëw na ba sama biir kër gi di tester loolu lii may wax lu leer naññ la ba mu testé dugalanteeg man keroog gis nañ fii kër gi lu ci bëri ci ay maanaam miiru kër gee kanam bi dafa njëkk a daanu bañ xëy soo teel ñu gis ñu defaraat miiru kër gi ndax boobu jëflante ak jinne ci lii may wax nag lu leer la samay mbokk at samay jegeñaal mooy ñi fi dëkk kon jinne heure boo fësalee dara ci moom rek dana gëstu loolu lan la Kunkandé jinne moo ko dugg moom Kunkandé xool ci moom li muy wax dëgg la dëgg dugg ko ser ci ñetti téeméeri cër yeeg juróom benn fukki cër yeeg ñett yëpp di jëf ci moom jamono ji comme nu jinne ji defee ci tubaab di wax loo moom tubaab di wax sa jabar nga jël ko ne mu dugg ci moom di dugalaan di wax ngay gis loolu am na lu existé la barki démb def naa ko sama soxna see gis na may wax ak jinne ji noonu la Kunkandé jinne duggee ci moom di ko wax loo jamono ji dafa feebar doful mais dafa feebar il faut ni nit ñi daan amee problème rab di dem di faju ji Kunkandé na ñëw ci borom xam-xam mu dindi ko jinne ji dugg ci Kunkandé ndax jinne ji moo koy waxloo comme ni jinne ji di waxloo wooyee ñi nga xam ne jinne leen jàpp ñuy wax noonu la ko jinne jàppee di ko waxloo. Wally Seck ci événement bu mujj bi mu amoon coow lu bare laata événement bi parce que moom rek déjà dafa interdiroon presse en ligne bi ne bu kenn ñëw nangam ak nangam loolu nag Wally sunu waay la Ndiaga Euro ñu ngi lay yóbbante ci Wally man Babacar Ndiaye maa la koy wax Wally soo liggéey bu ko ñaaralee dina métti ci dina gën a métti ci moom na bàyyi loolu coow événement boobu réussir nga am loo ci waxoon waaye coow topp ci. waaw Dakar Instant la woon ñaar ñee ñooy sama seede ma dem xam nga sénégalais nañuy bàyyi di néewal man xamala laa gëm man je préfère d'être seul mais je ne préfère pas d'être mal accompagné gis nga doomu aadama bu fekkee ñëpp a ngi def ñenn ñëw bon di def comme Kunkandé di yàq bu ñu gisee kuy def lu baax te ku baax gis nga sëriñ diggante bi moo ci nekkee 20 ans et quelques 3 mois laa dugg sëriñ def fi loo xam ne sëriñ mosu ko def di wax ñëpp di teg seen bët waaye léegi bu ñu gisee kuy def lu baax mais nit ñi gisee di joxoñ nit ki ne deful dara ñuy gis kuy def lu baax war nañ joxoñ ne kii lu baax man Sénégal dañ maa mel njukkal ndax li ma fi wax ci lu baax waxuma ngir puukar dama wax ngir sant yàlla may wan di ma wan may gis lu ma sax am na kon nit ñi nañ taxaw ñoom ñëpp joxoñ ne kii day wax lu baax man loolu laa gëm bu ko defee nag affaire Wally Seck bi si Dakar Instant laa waxee woon man ànd ak sama soxna yee ne leen Wally Seck programme am bi dana réussir à 100% mais bu programme bi jeexee coow dana topp waa ji ndax lëndëm laa gis ñu takk loxo yi ci ginnaaw ku ne xam ne affaire prison la ma ne gis naa sax ay nitam yoo xam ne dinañ ci loru wala ñu am ci fitna ndax lëndëm bi moo ma ci jaaxal waaye bu ma Wally Seck contacté man dinaa ko ay sarax yoo xam ne bu ko defee incha allah loolu am mais néewal nañ man musique du sama affaire alxuraan laa xam at faj at ñaan mais Sénégal laa dëkk Sénégal laa bokk lépp lu itteewoo Sénégal yi daf ma itteewoo te mu tëddee gudda yàlla dafa koy wan moo ko wanee moo wax buñ ko gëmee baax na buñ ko gëmul buñ xëy jàkkaarloo at ma te ku dem Dakar Instant tàppe lii ma wax da nga ko gis man lu ma wax dama lay wax preuve demal nga xool boo leen nga gis maa ko wax te sarax boobu tey ma wax la bés tey sarax boobu Wally Seck na ko def gëlëm la 1111 saamu gëlëm na ko def ut borom xam-xam mu ñaana ko yàlla ndax coowam Wally Seck faygu moo ko deful am na ñu koy attaqué ci baatin ci moom te bu jógul am mystique dëgg mystique bu bàyyam yoroon ci ginnaawam muy ñaan bu dëgër dañul nag nit ku baax la kuy dimbale nit ñi la ku am yërmande la ku baax la mais na ut sëriñ yu dëgër yoo xam ne dañ koy mën di ko gisal lu baax di ko waxal di ko jàppale ci zaahir ci suuf di ko jàpp donte am na ko mais na renforcer ndax renforcer doy li daal lay conseil Wally Seck jërëjëf